Touba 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 li sax bi kana modasma. kan mooy Cheikh Abdoul Khadir Mbacke imam Serigne Abdoul Khadir Mbacke imam doomi Serigne Touba Khadim Rasoul la ak soxna Aminata Bousso moom Serigne Mbusoobe. Serigne Abdoul Khadir Mbacke mi ngi feeñ jamono ndaam daaru Halimul Xabir kër Serigne Daam Abdourahman Lo bisu aljumma ñetti fan si weeru Muharram 1333 si atum jullit dëppoo ak vendredi 20 novembre 1914 si atum tubaab. Serigne Abdoul Khadir Mbacke mi feeñee jamono Serigne Touba wax ci moom wax ju rëy rëy seere loo ko maam Thierno borom Daaru Moxti mi ko doon tuddi bokk na ca wax ja. nee na maam Thierno Ibra Faati na nga yeexal sab dox ndax képp ku la gis sunu borom dina ko jéggal ba keroog ngay dellu si. Serigne Abdoul Khadir mi ngi jàng alquran si Serigne Daam Abdourahman Lo ak ku ñuy wax Serigne Ibrahima Ndiaye bu Gédé. Serigne Abdoul Khadir mi ngi jàng xam-xam si Serigne Mouhamadou Dem bu Njaaréem ba tey jàng na si nijaayam Serigne Mbacke Bousso. Serigne Abdoul Khadir Mbacke doonoon ku teel a aajowoo jëm si boroomam nekkoon ku maandu te ragal yàlla bari woon xam-xam lool bëggoon ak mbokk daana ko jokku nekkoon ku sàmm bari woon yitte lool yemale woon ak diin islam ak dara nekkoon ku bëgg Cheikhul Khadim. Serigne Abdoul Khadir Mbacke moo nekkoon ñeenteelu xalifa général bu yoonu murit. Serigne Abdoul Khadir mi ngi toog xalifa général guddik altine fukki fan ak juróom si weeru diggi tabaski atum julit 1409 dëppoo ak lundi 19 juin 1989 si atum tubaab. Serigne Abdoul Khadir Mbacke mi ngi nekk imaamu jumaay Touba 1968 ba 1990 mi ngi njëkk a jiite jumaay Touba aljumma fukki fan ak ñeent si weeru rakkaati Gammo 1388 si atum jullit dëppoo ak vendredi 9 août 1968 si atum tubaab. Cheikh Abdoul Khadir Mbacke imam mi ngi mujjee jiite jumaay Touba ji vendredi 4 mai 1990. Serigne Abdoul Khadir Mbacke mi ngi génn àdduna dimanche fukki fan ak juróom-ñaar si weeru korité atum julit 1410 dëppoo ak 13 mai 1990 si atum tubaab. yal nañu ko yàlla fayal moom Serigne Abdoul Khadir Mbacke imam ci xalimak Serigne Jili Mbacke Gelangol aji yaatal ji ndongale Murtada Kebe xasida ci kàddu gi Cheikh Khadim Gumbala yal nañu borom bi defal dégg ak topp barke borom Touba.